moo tax kon ki ànd ak Bassirou Diomaye Faye ak ki àndul ak moom ñoom ñëpp nañ ko ñaanal yàlla sàmmoto ko taxawu ko physiquement mentalement et moralement. mbokk yi nag bi ñu jàngatee discours bi dañ ciy jukki rek li nga xam ne moom la lislaam gën a soxla ndax ñun mbir mu nekk loolu rek moo ñu cay gën a itteel soxlawuñ politicien soxlawuñ diw moo def wala deful wala kii moo tooñ wala kee moo tooñ waaye li nit ki wax la ca lislaam am ci gis-gis loola la ñuy jël teg ko ci jataay bii fas yéene koo jàngat. waaw góor jërëjëf président parce que kilifa day mat kilifa nit buñ la falee jël mbir teg ko ci say loxo dafa am gëm-gëm boo war a njëkk a gëm mooy bool jàpp ne ñi la fal ñoo la fal waaye réew mee la fal ndax bu njëkk dañ doon jàngat ne Bassirou Diomaye Faye comme ni mu ko waxee sànq ci ginnaaw membre simple la ci parti boo xam ne dafa tudd Pastef les patriotes président ba tudd Ousmane Sonko biñ demee ba ci ngoonuk la 24 mars 2024 bu ma juumul date bi noonu la doonatul Bassirou Diomaye Faye en tant que membre simple ci parti bi la tudd Pastef mais Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la République du Sénégal premier père à la nation des Sénégalais léegi nag kooka gis-gis bi mu war a njëkk am wala ngëm-ngëm du sax gis-gis ngeen baal ma ngëm-ngëm bi mu war a njëkk a am mooy ki ma fal ak ki ma falul amul xeej ji amul seen wax na ko sànq ñoom ñëpp tey jii maay seen président de la République léegi nag loolu wërta yem ci ay wax waaye dafa war a feeñ ci ay jëf njiit nag buñ la falee il faut nga jël say responsabilité waaye dafa am ñoo xam ne li leen yàlla nattoo ci xel mu gàtt jàpp nañ ne koo xam ne te gis nga mbokk yi ak pal pour mu leer yàlla rek mooy fale gis nga ku gëm ni nit ki ak nit moo ko fal man bu yàggul too laa dégg fii ñuy taxaw di weddi naan amul benn kilifa diine bu ma safal benn président bàyyi leen li ngeen di wax kilifa diine yi faluñu kenn nangam ak nangam effectivement kilifa diine yi faluñu kenn folliwuñu kenn ñoom dañoo nekk ci liñ war a nekk ku yàlla jël teg ko ci bopp réew mi ñu ànd ak yow ci cër boobu nga xam ne moom la yàlla jox waaye cër booba loolu ñu doon wax ndax dañoo ñëw ba tey jii ñu bëgg koo weddi bëgg a taxaw ne président sàngam diwa ko fal waaw fu ñu bàyyi xulillahuma malikal mulki tuutil mulka man tasaa'u wa tansihul mulka mimman tasaa'u wa tuhissu man tasaa'u wa tudillu man tasaa'u bi yaddikal xayru innaka ala kulli shay'in xadir fu ñu bàyyi loola fan la ñu bàyyi wa annal fadla bi yadillah yuutihi man yasha wallahu dul fadlil hasim yàlla nee na ngëneel maa ko téye ak ngëneel yi luñ ko mën a tuddee lépp luñ mën a tuddee ngëneel rek moo xam mbirum àddina la moo xam mbirum cirub yàlla la yàlla nee na ngëneel yooyu yépp mboole seen mi ngi ci sama loxo maay seet ku ma neex ci samay jaam ma jël ko teg ko ci sa loxo. février 2024 bu fekkoon nee nañ am na kenn ku war a doon président de la république te bokkul ci mouvance présidentielle bi xel yépp am na ku muy xalaat mais yàlla nee na du moom. léegi nag ki yàlla fal ne mooma kenn falu ko de amul benn nit bu am capacité ne maa ko fal yàllaa ko fal bu dutoon yow it yàlla tuddoon na ne 24 mars 2024 ku tudd Bassirou Diomaye Faye mooy doon président de la République bu Sénégal loole yàlla bindoon na ko ci ësal njëkk dara di xew. léegi nag kon ñu dépassé débat boobu fal nañ ko ba pare mu ñëw ci réew moo xam ne duma wax ne diw dama naan gouvernement bu Sénégal dañ ne biñ dikkee dañoo fekk ci réew mi état en ruine mooy réew moo xam ne bu doon jëmmi doomu aadama bu doon mbër muy bëre dañ naan samp na ñaari baaraami tànkam samp ñaari bëti wóomam samp ñaari loxoom ñaari ténqam
ba jël jëb ya teg ca suuf mel ni kuy sujjóot julli kooku moom ba max mu detteelu képp a ca des nee nañ loolu la ñu fekk ci réew mi. waa léegi nag Diop am réew boo ko fekkee nii lan moo war a doon sa priorité mooy liggéey te moytu détail. malheureusement gis-gis bi mooy gouvernement bu Sénégal bii xaw ma 6 mois xaw ma 7 mois lañ fi defagun mais lépp lu leen tardeel ci seen nguur ci seen magistère lépp lu leen tardeel ci magistère Bassirou Diomaye Faye détail ci la bokk que ça soit moom wala entourage am wala ku mu fal wala ku bokk ci moom détail moo leen tardeel. yow kay da nga doon wut ne jox leen ma maaman mooy maaman yi ci télé ak rajo yi rek yaa ne yaa man jox nañ na bol continuer di wax naan maaman waneel ne yaa man waaye yow Diop mii dangaa taxaw ne man kat ministre laa man kat tapise laa noonu lañ koy waxee bu ma juumul léegi bis bu ngeen ma joxee dénk jox may essence jox may tiise la xaw ma yooyu ñu cay def bu ngeen ma ko joxee kat dinaa leen defaral salon bu rafet boo xam ne bu ñuy coow ci Sénégal lay doon bu dëgër bu am qualité ñu jël la nga soxla woon lépp teg ko ci sa loxo ñuy xaar nag nga defar ñëw exposé nga génnaat taxaw naan dinaa ko defar de ñu toogaat ba mu yàgg nga génnaat ne ah dinaa ko defar de non soxlaatuñ la ci ay wax yaa ne woon di nga ko defar la nga soxla woon lépp teg nañ ko ci sa loxo jumtuwaay yi matériel yi moyens yëpp teg nañ ko ci sa loxo waa léegi nag kay ñun soxlaatuñu wax jëf la ñu soxla. malheureusement nag pour gouvernement bii nga xam ne ñoo fi nekk gouvernement Macky Sall doon nañ leen coowee doon leen dénoncer arrogance bi nekkoon ci seen biir ba tey jii ñoom ci seen biir sax malheureusement ñu ngi koy waxante ci seen biir ku nekk naan diw dafa arrogant woon nangam ak nangam waaye gouvernement bii fi nekk moom li nga xam ne moom lañ leen di coow fii mu toll moom mooy bëggi détail yow mënoo ne président de la république nga wala yow premier ministre nga yow revue de presse du la raw yow live fu Facebook du la raw live fu TikTok du la raw yow benn émission du la rëcc même boo yi nekk ci internet bi TikTok benn rëccu la ci nga taxaw sax wax ko nga taxaw devant le public en tant que premier ministre nga ne yéen ndaw ñi yéenay borom réseaux sociaux yi néew leen yéenay borom entreprise yi néew leen yéenay avenir réew mi ëllëg néew leen daw leen ngeen formé wu ji néewul daw leen ngeen wuti xam-xam waaye yéen ndaw ñi yéenay borom réseaux sociaux yi waaj leen te déglu ma nga fas yéene nag lépp lu ñu wax ci réseaux sociaux yi yow mi ñu fal mbokk yi dama bëgg ñu kobas président ak premier ministre am ne leen waxuma la chef de quartier dafa diis